sa njiit la ñuy remercier donc dañ koy dalal moom tamit mun a ñëw wax ñu ci sujet bi maître Ngagne Demba Touré. Merci. asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam di jéggalu retard bi ñu am ndax dañu amoon ay activités te war a enchaîner aussi des visites de proximité à la cité millionnaire à Grand Yoff donc di tàmbalee kàddu nuyoo bi nag ci ki nga xam ne yàlla def na mooy kilifawu Dakar ci politique ak ci état le premier magistrat de la ville de Dakar moo grand Abass Fall di nuyu Ousseynou Ly monsieur le ministre conseiller nekk coordonnateur Pastef Médina di nuyu nag sama professeur sama grand sama xarit sama confident muy Ousmane Abdoulaye Baro di ministre chef de cabinet du président de la République di nuyu nag sama xarit Ousmane Sow donc di coordonnateur JPS Médina nekk aussi responsable de la commission finance bu JPS national di nuyu sama sœur nga xam ni waa Dakar dañ ko bëgg a accaparer te Grand Yoff la dëkk muy Marie-Thérèse di Mayte Sadio mais Grand Yoff la dëkk quand même il faut préciser ça donc di nuyu ñëpp daal di leen sant di leen gërëm di wax ni nag c'est un honneur et une fierté assister ci événement bu mel nii lu tax mu am solo mooy parfois nit dina poser yenn actes yi dans la vie moom ci boppam du mesurer sens wala portée wu actes yooyu kii wax na sànq ci xam-xam gis nga le 14 février 2018 je n'oublierai jamais cette date pour deux raisons jour Saint-Valentin là c'est une date connue deuxième chose je me rappelle jour boobu Paris Saint-Germain ak Real Madrid ñoo waroon football huitième de finale JPS national dama nekkoon dans le comité stratégie et planification ci ko jiite woon di Ibrahima Diop il est toujours dans le benn peut-être mi ngi fi ñu amoon benn réunion di waxtaan ci ñun comité stratégie bi lan nañ war a proposer benn pour feuille de route annuelle bi ñi réunion ba vers 20h 21h y avait les awandoy et cetera le président Ousmane Sonko dugg si man 2017 laa jënd carte membre Pastef jour boobu laa koy doog a gis bët ak bët ñu toog nii mu fekk ñu su salle bi mu ñuy laaj lan nañ nekk di def bi ñu commencé waxtaan ak moom mu ne ñu on était 5 personnes à peine mu ne ñu lenn laa leen di dénk dem leen ngeen yeggali seen xam-xam parce que su ma yoree réew mi responsabilité duñ ko dénk nit lu dul ne am na compétence en 2018 la ñu ko waxoon kon bu ñuy wax vision Sénégal 2050 ñëpp xam nañu ne ñi nekk fii tey muy ñun yor ay responsabilité ñeneen ñooy ñëw war a wéyal liggéey boobu ñooñu mënuñu ko wéyal lu dul sur la base de la compétence tey sénégalais yi bu ñu mënee def confiance à un président de la République qui avait moins de 45 ans bi muy jël réew mi c'est parce que xam-xam bu leer la ko sénégalais yi xamee waaye c'est parce que ki ko joxoñ aussi xam-xam bu leer la teg ci loxo sénégalais yi Pastef nag ci cheminement wam d'habitude nit ñi dañuy def ay raccourcis 2014 ba 2021 naka la Pastef politiquer Sénégal naka la Pastef doon defee politique 2021 ba 2024 naka la Pastef doon defee politique parce que parti bi gën a intense bi gën a mouvementé ci cheminement wu Pastef avant mu yegsi ci pouvoir ñëpp xam nañ ne diggante 2021 ak 2024 la parce que ginnaaw bi ñu présenté Sénégalais yi projet bi ba mu leer ne Pastef mooy le parti majoritaire au pays dans le pays défi bi moo doonoon ñu éprouver ñu est-ce que li ñuy woote jaral nañu ay sacrifices et sacrifices yooyu ñu consentir ba mu indil ñu plus de 80 morts plus de 2000 détenus politiques loolu moo gën a ëpp solo ci xët yi ñu bind ci histoire Pastef dans l'opposition waaye dafa am lu jiitu loolu aussi mooy dafa am ñu créer parti en 2014 bi ñuy créer parti bi
ñoom ñoo nekkoon 296e parti politique Ousmane Abdoulaye Baro bi boo génnoon tudd turam ñi ne la kooku ban boutique la yor Sandaga Ousmane Sonko boo tuddee turam ñi ne la ban jour lay football. Je me rappelle am naa sama benn xarit bu mën a tooñ bu nekk États-Unis 2016 ba ma koy waxi Ousmane Sonko à chaque fois day juum naan Ibrahima Sonko mooy joueur sénégalais boobu latéral doon football Wigan en Angleterre tellement kenn xamu ko loolu la yàlla defoon. Bassirou Diomaye Faye kenn xamu ko woon Birame Souleye kenn xamu ko woon ñi ñëw juste après les Abbas Fall Moustapha Sarré Maymouna Dieye kenn xamu leen woon. te bu njëkk boo daan créer parti politique boo daggee ci parti pouvoir da ngay ñëw nekk figure bu ñu xam nga créer sa parti wala ngeen nekk ay cadre yu créer benn parti seen objectif mooy lan xam ngeen ne mënoo leen accéder ci yenn fonction yu kawe yi ngeen créer parti pour bu élection ñëwee ngeen dem bootu ci parti bu mag et loolu lu mu leen di jëriñ mooy bu ngeen faluwee ngeen négocier ay poste bëri na fi wala ay raté de la vie yi créer parti politique pour bootu ci yeneen organisation politique ak ay coalition objectif bi mooy lan li nga raté ci sa àdduna nga rattrapé ko ci politique parce que mooy ascenseur bi tax nga réussir kon naka nañu mën a créer parti ci condition yooyu ñooñu ne du ñu jël ci yoon yooyu benn te bëgg nañu yegsi au pouvoir loolu jaarul lu dul par une déconstruction argumentée et documentée de li ñu fi fekkoon loolu li mu permettre parti bi mooy ñi njëkk a ñëw ak ñi mujjee ñëw ñëpp nag ñoo ci yem leen indi mooy xam-xam bu leer leen indi mooy gis-gis bu leer leen indi mooy discours boo xam ne ci dëgg lañ ko teg moo waral 2019 15% muy 687 000 voix yi président Ousmane Sonko amoon bu ngeen xoolee cadres yi bëri woon nañ ci sénégalais lambda yi nga xam ne dans tous les secteurs d'activité marchand ambulant taximan baykat yiy déglu te xam te mu leer seen bopp te ñu am accès à l'information ñi nga ca woon étudiants yi dañ ci bëri woon enseignants yi dañ ci bëri woon waaye diaspora bi dañ ci bëri kon mooy Pastef leeroon na ko ne li mu yor bis bu ko tegee ba mu toq ci nopp sénégalais yi c'est fini loolu nag suñu ko defee ba toll foo xam ne dañu song Pastef war a créer lu bees mooy indi résistance bu leer naññi parce que bu ñu fi nekkoon aussi di jaay intellectualisme système bi balayé nañu bu yàgg kon bu ñu yegsee au pouvoir nañu xam ne mënuñu construire ce pouvoir mënuñu durer au pouvoir mënuñu pérenniser ce projet patriotique ba mu réussir lu dul ne ñun waa Pastef dañu continuer di promouvoir xam-xam nag benn pilier la rek ci ñetti ingrédients yi nga xam ne ay intrants yu essentiels la yoo xam ne bu ñu ko amul li ñuy wax génération 2050 du am te ñett yi bu ci nekk facteur fondamental la c'est des facteurs cumulatifs boo jël bàyyi beneen bi doo réussir bi si jiitu mooy bi ma njëkk a wax mooy xam-xam fu mu amul réer mooy installé wu réer fu mu installé wu indiscipline mooy installé wu indiscipline fu mu installé wu désordre mooy installé wu anarchie mooy ñëw te anarchie bu ñëwee li yeneen parti yi doon def bu njëkk au pouvoir ñun moom la ñuy defaat mooy dóorante ay chaise rek pour xëccoo ay poste te yàlla nañ ci yàlla musal. Deuxième facteur bi mooy lutter contre la désinformation et informer juste et vrai su ma waxee loolu nag mooy sénégalais yi ñu votel xam nañu yan qualité njiit nañu am waaye bu kenn foog ne kenn mënta manipuler peuple aduna bi fi mu toll xam ngeen ko soxlawul may joxe exemple ci ay dëkk yu am doole wala ci ay dëkk yoo xam ne am nañ ay ressources en hydrocarbures yu gën a stratégique au monde ñi xëy foqati seen président yóbbu feneen wala ñi xëy di leen teg ay sanctions yu métti te seen askan di ko yëg bu askan wi éveillé wul amul résilience bëmax njiit yi day yomb c'est pas pour rien ngeen gis
après 22 mois au pouvoir ay raté de la politique muy député muy ministre Abbas dañ leen ñu tontu de ces gens ñëw di gëmloo sénégalais yi ne da ngeen a juum loolu appel du pied bi ñuy def pour naan jël leen pouvoir bi waxu ñoog suñuy force de défense et de sécurité parce que ñun suñuy force de défense et de sécurité xam nañ ne ay républicains nañ ñu exemplaire nañ duñ déglu ñooñu mais clin d'œil la pour ay forces exogènes pour wan leen la ñi fi nekk mënuñu te Sénégal dafa war a am ay partenaires yi ngeen yàggoon a am te il faut que ñu dégager ñi fi nekk ñëw leen ngeen collaborer ak ñun pour jëlee leen est-ce que loolu di ngeen ko nangu. si loolu laay waxee ne bu ñu waree xeex désinformation nguur gi daf ñu ci war a jàppale parce que George Orwell dafa waxoon ni peuple bu bëgg a renoncer à tuuti ci liberté pour am tuuti ci sécurité ne mérite ni l'un ni l'autre et finira par perdre les deux loolu laay wax ne peuple bu bëgg a renoncer ci minimum ci ordre ak discipline ak organisation ak respect des lois des règlements des institutions républicaines et des autorités qui les incarnent peuple bu bëgg a renoncer ci loolu pour la paix sociale et la cohésion ne mérite ni l'un ni l'autre et finira par perdre les deux kon enjeu bi mooy ñu xam ne jàmm mënta am lu dul ne askan wi dañu ànd ci respecter l'ordre public et l'ordre public mooy le respect des institutions républicaines en commençant par le président de la République et par le gouvernement incarné par le premier ministre Ousmane Sonko loolu nag dañuy wax ne kon xeex désinformation boobu noonu nañu ci suñuy autorité judiciaire suñuy autorité politique dimbali parce que gage la pour stabilité parce que désordre fu mu am Assane II da ko doon wax je préfère l'injustice au désordre parce que injustice mën naa ko réparer mais désordre boo xasee ba installé mënatoo ko réparer kon loolu mooy ñaareelu pilier ñetteelu pilier bi nag mooy ñi ñu dénk ay fonction publique ñu am mandat wala ñu am ay poste nominatif ñu am exemplarité ci ni ñuy doxalee ci liggéey uniquement dans le sens de l'intérêt général ci wekk askan wi ci jege askan wi ci jege base bi te kii exemple la ci man directeur général la maire la mooy maire collectivité locale bu gën a rëy ñëpp xam nañ ne mairie sax am na ci daraja am na ci parce que booy maire ville de Dakar amul élu bu la gën a kawe ci réew mi à part président de la République waaye nekkul ne da ngay am lu ne gàññi loo xam ne day dugg sa poche man personnellement maa koy wax n'importe quelle heure laa koy woo di ko soumettre ay cas di ko wax lii nañ war a def ak base bi lii nañ war a def pour wekk askan wi pour dimbali leen à tout moment il fait preuve d'une disponibilité remarquable te nit rek la am na ay soxla exemple la ci ne ginnaaw bu ñu promouvoir xam-xam ba réer du am ginnaaw bi ñu lutter contre la désinformation état bi dimbali ñu ci respecté loo nit ñi ordre public ñetteelu facteur bi mooy ñu fexe ba ñi jiite am exemplarité ba askan wi duñ leen jéppi ba lien bi leen lié ak askan wi continuer di sax essentiellement avec la base affective de Pastef les patriotes muy suñuy militants ak suñuy sympathisants loolu rek laa ci bëggoon a teg wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw monsieur le maire nee na ma rappelé la ni que xoos nañu paa yi avant ngay ñëw tuuti parce que jéem na sa wokk pour ñu bañ cee wax mais Ousseynou nee na ko déedéet dama ciy wax.